wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat dellusiwaat day ak yéen seen tafsir alquran ni ñu ko baaxoo di ko def ci wàllu koor gi ngeen ci ànd ak seen mbokk Cheikh Alhaji Abdoulaye Niass ci Dakar Kër Mbay Fall ñu ngi toll woon ci boppu saaru Lan'am incha allah ku ko bëgg a suivre na daw abonné ci page bi di ko partager di ko like yal na yàlla defal ñu tawfiq ci ñëpp te nangu ñu suñu koor incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا أئمة الشيخ يحضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تعطي لنا بظفره وما تأتيهم من دكنة لين ينوى مكة من آية كاوتيف من آيات ربهم كاوتيف برب سن ci alquran ñun luñ leen indil ci ay kéemtaan ak i kawteef ci alquran illa kaanu ndara ngeen nekk mu'ridiina ngeen di way dëddu anha du walis loola de luñ leen indil rek ci ay kawteef lu leen yonentu wan rek ci xotti weer week ci def lu ne pour ngeen gëm yàlla ak ci alquran ci lépp ci fasaaxatoom ak ci balaaxatoom ak ci jotam ak lépp terewul yéen tamit yéen a ngi dëddu de wane ginnaaw rek yemu leen ca faqad kazabu wallaay dëgg nar ngeen bil xaq ci dëgg fen loon ngeen alquran lamma jaawum waxtu ba dikkaleef neen ba alquran dikkee ci yéen de ngeen weddu ko xematuñ si ngeen di fen lu alquran de buur mu ne fa soo fa yaatihim xalsi naa dikkal leen at baaw xibaar yi mujj ay xibaar maakaanu lañ nekkoon yastahzi'uuna di ko yëjji bi ci moom de bés dana ñëw ñi taaj leen yéen ñëpp te itam la leen doon nekk di ko yëjjee alquran de bés boobu dana ñëw ñu fàttali leen ko de su boobaa di ngeen réccu te fekk jëf wees la de alam yaraw xanaa gisu leen yéen waa Makka xanaa doxu leen tukki jëm Shaam wala ngeen dem sax fu gën a sori ci àddina bi ngeen dox xool kam ahlak naa bari na ñu halak min qablihim ca njëkk min qarnin ci ay xeet de ci ay xeet yu jiitu woon yoo xam ne yàlla halak na leen lu tax nag lu ñu def leen loolu mun a makkat naawum ñun da jàppandal lañ leen woon joxoon nañ leen fil ard ci suuf ci am kattan ñi yor nekk buur ak suuf ak wërsëg gi nekk ci suuf yëpp ñu yaatalal leen ko yàlla joxoon leen loolu maalam nu makkin loo xam ne musuñ koo jàppandal kenn musuñ koo jox kenn lakum ñeel leen dañu jox leen ko de xoolal ñi nga xam ne yàlla xalagoon nañ leen yàlla xalag na leen ci njëkk ña te yàlla daf leen a joxoon mboolem xeetu ressource àddina yëpp ñu nekk buur ak suuf mboolem wërsëg àddina bi yëpp ñu moom ko jox leen lépp loo am ne dañ koy soxloo dañ koy aajoo ci am ci xam-xam ci mën-mën ci kàttan ci dund ci lépp terewul itam ñoom ñu weddi yàlla de xool leen seen jeex xoolal jeexitali ñooñu naka na leen yàlla alagee wa arsalnaa te ñu wàccee asamaan ñu wàccee leen ci asamaan ak taw ñu ne leen taw alayhim ci ñoom midraaran mu yejj toftaloo de yàlla defal leen taw moo xam ne itam day dotteeku rek du arrêté yooyu yëpp yàlla defal leen ko wa jaxal naa te ñu def alanhaarat sewnde yi ñu defal leen dex yi itam dex yi yëpp te jiri muy dox min taxtihim ci suufam ci sa fe ngeen dëkkee yéen ñëpp ngeen am ay dex yoo xam ne lu ngeen soxla rek mën ngeen ko faa bay lu ngeen bëgg rek mën ngeen ko faa def waaye loolu yëpp terewul itam buur mu ne fa ahlaknaahum ñu xalak leen bi zunubihim si sabaru bàkkaar seen ci ay fenloo seeni yonantu ak weddi leen yematuñ ci itam ñi ray leen de wa anshaana tañ def min ba'dihim ci seen gannaaw bi ñu leen alagee qarnan ay xeet itam aaxarina ñeneen de yàlla itam bi ma alagee ñooñu rek yàlla defaat yeneen xeet itam ñu ñëwaat de ñu wuutu ñooñu de mu ne walaw nazalna doon te wàccee ñu alayka ci yow kitaaban téere boo xam ne dañ koy bind fii qirtaasin ci këyit fa lamassuhu te laal ko bi aydihim seen loxo ba nga xam ne ñoom yóbbu yàlla defoon téere boo xam dafay wàcc directement rek ñu bind ko ci téere bañ mën koo téye du tere itam danañ weddi yàlla de la qaala kon tey dana mu wax alladina ñaaña kafaru weddi nañu inna haza nekk téere bii nii fekkoon yàlla def na loola ñuy wax naan inna haza nekk li la day illa sihrun dara njabar la bu biinun bu bir de lii daal njabar la rek waaye du loolu mën a nekk rek
wa qaalu tañ wax ñoom yéefari lawlaa unzila lu tax noon wàcceefuñu alayhim ci ñoom ci muhammad lu tax wàcceewuñu wàcceewuñ ci muhammad malaaka yónneewuñ malaaka boo xam ne dana ko dëggal mu wane la yonent yàlla muhammad mii li muy woote dëgg la lu tax yàlla ma wàcceewul malaaka boo xam ne dina wax na li muhammad di woote dëgg la de buur mu ne wala anzalna doonte wàccee na ñu malaaka la qudiya kon tey ñu yëkkati yàlla mburu mbir ma su fekkoon dañoo wàccee malaaka su ngeen ko mayee rek kon keroog boobu la leen yàlla di xalak de su ma laa yanzuruna topp du ngeen gis sax li ngeen def de ndax bu malaaka dikkee rek su boobaa itam bu ngeen topp lim leen digal bàyyiwu leen lim leen tere itam xalkan na ngeen ciy jëlee de yàlla daal di tontu maanaam dañ doon wax ñi ne su fekkee ne Muhammad yàlla yonentab yàlla la yàllaa ko yónni yàlla na hebal malaaka boo xam ne mooy dëggal ne mooy yonent yàlla Muhammad de su fekkee ne nag yebaloon malaaka boo xam ne mooy dëggal ne mooy yonent yàlla Muhammad su boobaa itam nañ xam ne Muhammad mi li muy woote dara du ci dëgg de buur daal di tontu mu ne fekkoon ne hebal naa malaaka mu wàcc ci yéen kon su boobaa lu ngeen def ci mooy yàlla rek keroog ngeen fay jógee de neen xalaku de te fekk sax du ngeen xam li ngeen def lan la de buur mu ne walaw jaal naaw doonte def ne ñu malaaka su fekkoon ne dañuy yónni malaaka la jaal naaw kon tan danañu def ko rajulan mu di góor de duñ doon yónni malaaka ci yéen nit ñi su boobaa danañ def malaaka bu mu nekk nit comme yéen de ndax su boobaa yéen attanu leen pour gis malaaka li ngeen attan nag mooy ngeen gis seen moroomu nit mu mën leen waar waaye malaaka bu ngeen ko gisee rek keroog ngeen weddi yàlla tubaab da ngeen xala ko de wala labas naa danañ ko mbubbal danañ ko solal alayhim ci ñoom maa yalbisuuna la ngeen di sol de bu yàlla fekkoon yàlla dafay yónnee ay malaaka su boobaa kon yàlla itam la ngeen di sol rek loolu lay sonal malaaka yi def malaaka yi ñuy ay nit comme yéen di sol li ngeen sol di lekk li ngeen di lekk di naan li ngeen naan di tëdd fi ngeen di tëdd de waaye yàlla deful loolu de mu ne wala qad istuziya wallaahi jejji na bi rusulin ci ay yónnentu min qablika sa njëkk ban doomi aadama yi yàgg nañoo yejji ay yónnentu yoo xam ne yàlla leen yónni woon ci jamono bu njëkk moo tax bu ñu wooyee naan malaaka yi nañ na yàlla yónni malaaka ci ñoom ñoo dañuy wax lu leen neex rek waaye bu malaaka wàccoon ci ñoom itam nuñ fen loo woon yonentee leen jiitoo noonu la ñuy def de fa xaqata tabbi billadina te ñaaya saxiru yëjji nañ reetaan nañ minum ci ñoom maakaano lañ nekkoon yastazinu di ko wejji yëjji bi ci ñoom bi ci loolu de su boobaa nag yàlla def leen teg mbugal moo xam ne lañ sabab sañ nekkoon doon ka reetaan seen ak yónnantu doon xas seen ak yónnantu leen doon toroxal seen ak yónnantu yàlla def leen di fay loonu yëjji leen toroxal leen de buur mu ne qul waxal yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam siiru dox leen yéen nit ñi fil ardin ci suuf su manzuru topp ngeen xool kayfa kaana naka la nekk woon aqibatul mukazzibina mujj ak fenkat yere ñi nga xam ne ñoo doon weddi seen ay yónnantu doon leen fetloo di leen toroxal di yëjji seen ak yónnantu xoolal ñooñu seen dox leen ci kaw suuf rek ngeen xool li leen yàlla xalagee de xool leen loolu wallahi bu ngeen xoolee ni yàlla def ni xawmu luut ni yàlla def waa banu israil ni yàlla def itam yéen it ne saaraay sopp leen ay golo sopp leen ay mbaam ko ni yàlla def yeneen xeet yu ko jiitu woon yépp bu ngeen leen xoolee su boobaa da ngeen xam ne yàlla li muy wax lu yonent bi di wax yàllaa ko wax loo te dëgg la de da ngeen xam ne yonent lu muy wax te dëgg la de qul waxal yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam lima anakan lay ñeexal maa fi samawaati la nekk ci asamaan yi juróom-ñaar yépp anakan moo ko moom wala de ak suuf fi juróom-ñaar ak li nekk ci suuf yépp itam kan moo ko moom de soo leen laajoon itam ku moom asamaan ak suuf ak la ca nekk ca biir yépp kan la yow ñoom ñëpp danañ wax ne qul waxal ne lillaahi ñeel na yàlla de amul beneen tontu lu yàllaa ko moom de xadaa farataal na daganal na ala nafsi ci boppam arrahmatan yërmande de yàlla daganal ci boppam itam bind ci boppam yërmande ak ñewenti ci jëm ci booleen ku ko gëm de waaye la yajma'annakum na xal sena leen a dajale yéen ñëpp ilaa yawmil qiyaamati jëm ci kër ak pencam ma de ngir mu fay leen laare ba déet sikki fii ca bés booba alladina ña nga xam ne xasiru pett nañ nag anfusahum bopp seen ñi nga xam ne na yàq nañ seen bopp ñoom ñooy perte de foofu ñoom laa yuminuuna gëmuñu yàlla de ñi nga xam ne nag ñoom seen dund yépp dañoo topp seen bànneex bakkat rek ëllëg yawmal qiyaama perte dañ cee jëlee de te duñ gëm yàlla de wala ñaal na ko moom buur
maa sakana la nga xam ne dal na mu fi layli ci guddi wan naar ak bëccëg de yàlla moom lépp lu nekk ci biir guddi ak li nekk itam li nekk ci biir bëccëg de lépp lu dal ci guddi gi ak lépp lu dal ci bëccëg gi moom moo ko moom de moom moo leen bind te moom moo leen moom de ndax moom bind asamaan moo bind suuf te mboolem barab yooyu yëpp la ca nekk yëpp yàllaa leen yilif de muy jamono temps ak espace yëpp yàllaa leen yilif de wa huwa te moom buur samiyoon aji dégg la mu seeni wax alimun aji xam la mu seeni def te bés dina ñëw mu fay leen ko de qul waxal yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam a xayrallaahi ku duhumul yàlla taqisu ndax ngeen di jàpp waliyan muy seeni kilifa ndax da ngeen di jël yàlla ngeen di jël keneen ku dul yàlla ngeen def ko muy seen borom ngeen di ko jaamu yàlla mi nga xam ne faatari samawaati moo fent asamaanu juróom-ñaar wala ardi ak suufu juróom-ñaar moom moo ko def woo moom buur yutaamu mooy wërsëgal wala yutaamu te itam moom wala yutaamu itam duñ ko wërsëgal dara de yàlla wërsëgal jaami waaye moom kenn mënu koo wërsëgal dara de qul waxal yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam inni naka man umirtu digal naa an akuna ba ma nekk digaleef naa la an akuna ba nga nekkat wala man aslama nga njëkk njëlbeen ak ñuy jébbalu de ci topp li la yàlla digal nga gëm ko de yow muhammad waxal nit ñi ne ndax dañuy jël keneen def ko yàlla ku dul yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan yi juróom-ñaar moo bind suuf juróom-ñaar yàlla mi nga xam ne moo leen di wërsëgal kàttan moo leen di wërsëgal wér moo leen di wërsëgal dund moo leen di wërsëgal lekk ak naan ak lu ngeen di soxla yëpp seen mbiri àddina ak lépp lu ngeen di ak lépp lu ngeen di soxla itam seen mbiri àllaaxira ndax moom moo leen cay orienté ba ngeen mën a xam fi ngeen teg seen tànk mën koo topp mën a def li mu leen digal bàyyi itam li leen tere de kooku noonu def loolu xam nga ne dëgg-dëgg kooku moo xeeyoo dëgg-dëgg ci jaamu de waxal ne yow muhammad man maa la digal ne na nga nekk koo xam ne yaay njëkk a jébbalu ngir yàlla yonentu daal di wax mu ne mu mun a waxal itam man du ma nekk wala takuna te yàlla bu nekk minal mushrikiin te way bokkaale ya de te itam bul musa bokk ci ñuy bokkaale di weddi yàlla di def leneen lu wuuteeg loolu de qul waxal yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam inni naka man aqaafu dana ma ragal in asaytu suma mooy rabbi borom sama mooy sama borom maa ngi ragal azabun azaba yawmin bugalam bés azimun bu màgg de maa ngi ragal bés itam mu ñëw moom mooy sama borom mbugal bu màgg di ma xaar ëllëg yowmal qiyaama de man yusrafu ku soppi na mu nag anum ci loolu yow ma isin bésim keroog ku fekkoon bu fekkee ne nag soppeeku na nag li lu jiitu loola faqad rahimahu yërëm na mu ko de yàlla namm na ci moom jàmm de koo xam ne dafa nekkoon ci njuum te toppoon bànneew bakkanam toppoon lu ko neex rek mu def waaye bés ñëw nag mu bàyyi loola ba mu ko bàyyee nag bi mu bàyyee loolu yàlla nee na mu ne loolu yàlla yërëm na ko wa zalika loolu maanaam jugee ci lu bon jëm ci lu baax wa zalika loolu la seen alfawzu moo di texe al mubinun bu biir de loolu mooy texe bu màgg de maanaam doon def ay njuumte nga dem ba xam ne yow li nga doon nekk dara baaxu ci nga wëlbatiku génn ca ba set ca wecc wëlbatiku jublu lu baax su boobaa loolu mooy texe dëgg de yàlla ñu ci yàlla boole way ñam saskallaahu way ñam saska nem nat mosloo na la laahu yàlla bi duruñ ci lool su fekkee ne yàlla moom moo la teg ay lor ni ki feebar ni ki balaa ni ki ñàkk ni ki yooyu noonu yëpp mu teg la ay lor yëpp fala kaashifa déet rek aji huñ ñi la ñeel koy laawa nera moom de yàlla mi la ko teg rek moom moo la ko mën a teggal de yàlla bu la tegee ay lor ni ki feebar wala balaa wala ñàkk wala xeet yi lor yooyu musiba yooyu yëpp nga am ko amul dara ku ko mën a dindi amul kenn ku ko mën a dindi nera moom de waaye ñeem sas ka ne mosal na la bi xayriñ ci yiw ci jàmm may la wér may la koom may la jàmm may la lépp loo bëgg kooku itam kenn munta fexe ba loolu dañ ci yow de bu la yàlla wërsëgalee may la wér may la kàttan képp ko nar a fexe pour mu dañ ci yow kooku day wax lu ko neex rek waaye loolu du sotti de foofu moom buur xadirun a jàttan la moom ala kulli shay'in ci lenn lu ne de yàlla moo àttal lépp te moom moo xam lu muy def de yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na benn xale mu ne ko yow xale bi le dinaa la jàngal ay baat ragalal yàlla wattu la ragalal yàlla nga bo soo ragalee yàlla wattu la soo ragalee yàlla itam nga fekk nga da nga dajeeg moom te itam dana la dimbale
booy ñaan itam ñaanal yàlla sooy dimbandikoon yàlla xamal ne bu xeet bi yëpp dajoo woon pour jëriñ la ci dara ci loo xam ne yàlla dogalu ko woon pour mu jëriñ la kon kenn du la mën a jëriñ de bu xeet bi yëpp dajaloo woon itam pour lor la ci dara te yàlla waxut woon la lor googu dina tàbbi su boobaa itam kenn mënu laa lor de xamal ne itam lépp lu la jot ci musiba ci balaa bi defuloo ko itam ngir toroxal la waaye defuloo ko def la ko teg rek ngir nettu la de xamal ne itam ndimbal du ñëw mukk lu dul muñ la àndal de ndimbal daal ci kaw muñ boo muñee daal yàlla dimbale la soo muñul itam yàlla du la dimbale de xamal ne itam kontaante mbégte bànneex jàmm xiw lépp mu ngi nekk ci ginnaaw ak njàqare de boo tiitee rek boo jàqee rek ginnaawam mooy jàmm am xéewal am mbégte am tawféex de ginnaaw loolu itam mun a xamal ne ginnaaw jafe-jafe bu nekk rek yomb moo cay tegu de loolu mooy lépp lu la yàlla teg ci lor lépp lu la yàlla teg ci lor rek xam ne yàlla la ko teg te dara itam dara mënu koo dindi moom rek moo la ko mën a dindil lépp lu la yàlla xéewale la itam ci wér ak kàttan ak wërsëg ak lépp nga xam ne yàlla la ko jox ku la ko jéem a xañ itam day sonal boppam rek kenn mënu ci dara de foofu moom buur qadirun mooy aji attan ala kulli shay'in ci lépp lëf de allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim insha allahu ñuy topp itam borom bi fii mi ngi wax toujours di jàngale nit ki pour mu dëgër ne natt fu mu mën a jógee rek ci moom la bàyyeekoo te itam kenn mënu koo dindi lu dul moom te bu la xasee dimbale ku la jéem a yàqal faagaagal la du sotti ndax kum xas ba fal rek yow yaay falu kum xas ba folli itam kenn mënatu laa fal ñu ko bëgg a topp loolu nag ci fiñ toll na daw abonné ci page bi ñu leen dox jig dajee ba suba insha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh